ndéwénal lu am solo la ànd taxawu Madiyana fas yéene jagleel mboolem ñi yeewoo Madiyana te ñàkk ndox mi jamono ji gannaaw bu ñu tëbaskee dimanche ci alxames ji rek fas nañu yéene tàmbali di amalaat ay raccordement yoo xam ñi ngi koy amal ngir yaatal ndox mi ci biir Madiyana ñu koy doore ci Madiyana 1 daanaka lu jege ñaari kilomètre ñu fas fa yéene tëral tiwo yu am solo yoo xam ni fàggu nañ ko ba noppi facture baa ngoog ngeen di janool daanaka mu toll ci 5 millions ak téeméeri junni ak lu topp bokk na ci ay tiwo yu baree bari ay wan waaye ay tee ak mboolem accessoire yi nga xam ni yooyu la war a àndal ngir génne Madiyana ci mboolem luy jafe-jafe ñàkkum ndox mi loolu nag Serigne Balla Gaye mi président bi ànd ko ak waa bureau bi waaye itam ci jàppandaluk waa bitim réew looloo tax ñu mën a amal taxawaay yu am solo yii gannaaw bu ñu tëbaskee pare danañu amal ay raccordement yu am solo ci Madiyana yëpp 5 millions la ànd taxawu Madiyana xëppatiwaat ngir def ko ci ndox mi noonu waa ànd taxawu Madiyana defar sunu gox mooy sunu ittee Mourtala Gaye Touba TAS TV